asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbaalu mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp ñu jiital sëñ Mor. am na lu ñu fi waxtaane woon ci gannaaw waaye ñu bëgg ci fàttaliwaat tuuti rek ci mooy ci wàllu xorompole ndax am ci yoon yu bari njëriñ lool lu muy faj te nekk loo xam ne lu jege la ci ñu baree bari te it mel na ni fan yi muy faj ni yu baree bari ñu ngi koy laaj moo tax ñu bëgg ci tudduwaat ay tënk rek. xorompole nag lu bari njëriñ la rawatina nag yoon wi ñuy wax ne soo ko boole ak moom di ko jëfandikoo bari na xeeti tawat yu bare bari da koy faj. su fekkee danga ko am def ko sunguf moom xorompole saa soo xëyee laata ngay ndékk laata ngay lekk dara nga tàngal kaasu meew jël ci kudd bu ndaw def ko ci wala genn wàllu kudd bu ndaw loo xam ne daal danga koy def ba mu saf ci yow nga bàyyi ko ba mu saf ci loolu nga jëfandikoo nga naan ko suba teel. képp koo xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu am doom nga xam ne am doom da ko të njaboot loolu su koy jëfandikoo par suba yàlla mën na koo defal tawfeex ba gàllankoor yëpp suñu borom mën na ko teggi. bu dee koo xam ne dafa am jafe-jafe ba tey ci wàllu kërit noonu waaw yàlla mën na koo defal tawfeex moom itam ba jafe-jafe yooyu daan ko feeñu ci diggante moom kër gi suñu borom mën na cee def tawfeex lool ndax day soññe lu bare bari. bu dee koo xam ne dafa am jafe-jafe ba tey ci wàllu xol xëy na ni mooy doxee demeew noonu wala biir mbàq mi noonu waaw wala ba ci rees bi sax foie bi mu am jafe-jafe wala gàddaam beeg yu mel noonu wala rein yi ñu am jafe-jafe ba toon suy tàngal meew moomu léegi suba teel di ko def xorompole di ko naan suñu borom mën na koo defal tawfeex ba yooyu yëpp mu saafaraw. su dee it koo xam ne dafa am rhumatisme wàllu yax yooyu di métti wala sax ci xol bi la nekk waaw mooy crampe mel luy crampe léegoo-léeg wala ci soxe la sax yooyu yëpp su koy jëfandikoo mu itam di tàngal meew moom léegi di ci def xorompole boobu su nga fa xorompole boobu yëngal ko kii mu di ko jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal tawfeex. su dee wàllu asma yi waaw wala xeeti saqat wala bakkan yu fat mu itam loolu yëpp su fekkee am na xorompole boobu boole ko meew di ko jëfandikoo suba teel laata muy lekk dara moom suñu borom mën na ko ci defal tawfeex bu baax. su dee koo xam ne day ikkoj waxoon nañ ko ci gannaaw fan yii am na ko doon laaj day ikkoj nga xam ne da ko yëpp waaw moom itam su fekkee dafa baxal meew mi noonu dafa tàngal meew mi léegi jël ci xorompole def ko ci suba teel di ko jëfandikoo loolu mën na koo saafara. su dee ñi nga xam ne tey ba tey suñ lekkee du gaaw a rees jafe-jafe nga xam ne mbàq lañ am biir bi lekk gi suñ lekkee du rees te yooyu dana waral ñàkk rees googu géex yu bari yooyu yëpp su boobaa moom itam suy tàngal meew moom léegi di ci def xorompole yooyu di ko jëfandikoo suba teel laata muy lekk dara loolu mën naa saafara. su dee koo xam ne it ba tey wàllu xelam waaw moo neexul dara gaaw a fàtteeg yu mel noonu wala balaa koy waxal laata muy digg daal day xaw a jafe ci moom lool mu itam su fekkee suba teel ngeen tàngal meew jël sungufu xorompole woo def ko ci waaye ko ba mu sax mu di ko jëfandikoo loola suñu borom mën na koy saafara moom itam lu bare ba ne. su dee ñi nga xam ne ba tey seen biir yi day am gaas waaw seen biir yi day am ngelaw waaw wala ñuy géex ba tey moom it biir bi solu air yooyu yëpp moom itam su fekkee léegi da koy jëfandikoo
xorompole ak meew suba teel yàlla mën na ko caa defal tawfiix ba loolu yëpp saafara. su dee ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe ci wàllu miskili wala sax jafe-jafe ci wàllu prostate wàllu tuur ndox ñi nga xam ne léegi dañuy tuur ndox te duñ ko tay léeg-léeg mu yomb leen lool ñu dem noonu mu tam su fekkee léegi ne boole xorompole boobu ak meew suba teel moom it da koy jëfandikoo moom it loolu baax na ci lool mën na koy saafara. su dee ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe bëñ doon nañ ko fi laaj ci gannaaw léegi boo xam ne dafa am jafe-jafe bëñ benn bëñ yi ñuy métti wala sax jafe-jafe siiñ comme siiñ muy métti xeeti mbuuraan yooyu wala muy nàcc yomba nàcc kooku su amee su nga xorompole ba boole ko meew di ko naan suba teel loolu suñu borom mën na ko caa defal tawfiix ba yooyu yëpp saafara. bu dee ñi nga xam ne coono dañuy sonn lu mel ni lu ñuy wax tooy dem ba ak taayal dem ba seen yaram neexatul ndax yaram wi yëpp ay métti moom itam su boobaa su amee su nga xorompole ba boole ko meew di ko jëfandikoo suba teel laata muy lekk loola mën na koy saafara. su dee ñi nga xam ne tey soxna yi nga xam ne su ñàggee ci seen fan yooyu ba tey day am jafe-jafe benn niñ koy war a gisee duñ ko gisee wala mu ànd ak métti yooyu yëpp wala mu ñàkk normal moom itam su koy def traitement boobu suba teel mu boole ko xorompole su ko xorompole boole ko meew di ko jëfandikoo loolu yëpp suñu borom mën na caa def tawfiix. su dee ñi nga xam ne ba tey seen gis-gis moo neexul ñi nga xam ne tey seen gis-gis neexul su fekkee wala am jafe-jafe sax wàllu bët yu lëndëm wala yenn xeeti bët yu di xesen loolu waa su fekkee am na sungu xorompole ba ba tey di ko booleeg meew di ko jëfandikoo suba gi laata muy lekk yàlla mën na caa def tawfiix ba loolu yëpp saafara. ba ci ñi nga xam ne tey dañu am ay picc surtout picc kanam yooyu wala ñu am jafe-jafe der yaram bi mel ni xeeti siti yeeg yooyu ci gën a bari wala alerte nga xam ne seen yaram bi dafa am lu ñuy bañ loolu yëpp su fekkee léegi moom itam suba teel danay xorompole ba dana koy booleeg meew di ko jëfandikoo su borom mën na koy saafara. ba tey su fekkee koo xam ne da koy jëfandikoo noonu loola mën na jaarale yoon suukaru deretam ba nga xam ne du ëpp ba di ko sonal wala muy wàcc lool ba di ko sonal ndax da koy def ak nos goo xam ne ci diggu doomu nga xam ne léegi du ko sonal. su fekkee koo xam ne kon da koy jëfandikoo wàllu jafe-jafe suukar yu ci wàllu deret moom yàlla mën na ko ci wal tawfiix. su dee ba tey wàllu soj ñi nga xam ne dañuy soj leen yóbbu surtout wàllu soj sedd yooyu wala lu mel ne bronchite wàllu saqat yooyu wala looy niru sax asma yooyu yëpp su fekkee léegi dañ koy jëfandikoo mooy tam loolu sax wax nañ ne ci la gën a kiimaane yi nga xam ne ci wàllu dënn lay ne su amee meew moom di ko boole xorompole subateel di ko naan loolu it mën na koy saafara bu baax. su dee ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe put guy métti wala guy mel ne guy tàkk noonu tàng lool ba ci xaaru waxu yooyu angine yooyu yëpp matin bu koy jëfandikoo moom meew moomu ak xorompole boobu suñu borom mën na ko caa defal tawfiix bu baax. bu dee kiit koo xam ne dafa ragal xeeti tawati biir yooyu tawati góomi biir yooyu nga xam ne moom la ñuy ragal mooy tam mu bañ mu dal ko wala sax mu tàmbali ci moom te xam ne sax yëgu ko su fekkee mu ngi koy jëfandikoo loolu yëpp suñu borom mën na ko cay fekk wala su fekkoon dafa tàmbali ci moom mën na ko saafara wala dootu am benn jafe-jafe. su dee ñi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe ci wàllu xel ak bopp yooyu nga xam ne boo tëddee bëgg a nelaw day te ficc mooy itam doo mën a nelaw ndax jafe-jafe yi jamono yi wala jafe-jafe yi dundin yooyu yëpp su fekkee léegi day jël
sungufu xorompole ba boole ko meew di ko naan suba teel laata muy lekk loolu suñu borom mën naa saafara yooyu yëpp ba ci hémorroïde ñi nga xam ne dañu am hémorroïde wala boog nga xam ne tey am na ko doon laaj fan yéet koo xam ne hémorroïde bi da koy sonal lool day métti waaw xam ne day métti lool def trouble yooyu muy def noonu moom itam su fekkee léegi am na xorompole boobu sungu def ko sungu di ko booleeg meew suba teel di ko naan waaw moom itam suñu borom mën na ko ci saafara bu baax a baax soo dee ñi nga xam ne ba tey dañoo am ulcère waaw góomi mbàq yooyu wala mbaax bi tàng nga xam ne soo lekkee da nga yëg ne day tàng lool toujours moom it ñu koy jàmbat soo lekkee yëg ne léegi biir bi day tàng jër yooyu moom itam su fekkee day jànkuwante loolu mu am xorompole ba boole ko meew moomu di ko naan suba teel laata mooy lekk moom suñu borom mën na ko jaa defal tawfeex ba yooyu yëpp saafara ba tey su fekkee léegi dafa ragal yenn xeeti doomu jàngoro yi nga xam ne dañuy wàllaate te dal moom mu di def loolu toujours surtout ñu toll ci waxtu yoo xam ne feebar yi wàllaate yi day bëri moom su fekkee léegi am na su kuddu am na ci xorompole boobu su ko saa su xëyee rek am ci genn wàllu kuddu denkal ko ci meew yëngal ko tàngal meew tuuti rek def ko ci yëngal ko naan ko yàlla mën na koy defal tawfeex ba xeeti tawat yooyu nga xam ne day wàlle doomu jàngoro yooyu moo xam yi ñu jële yi ñuy noyyi la wala yi ñuy lekk wala yi ñuy naan yëpp waaw su koy def par subateel su yàlla mën na ko defal tawfeex ba yooyu yëpp du ci am benn jafe-jafe kon lii daal ab tënk la ci moom itam njëriñal xorompole te mu nekk lu jege loo xam ne dañ yombale loo xam ne ñi bare bari mënees na ko jëfandikoo te lii yëpp luñ ci tënkal rek waaye des na yu bare bari yoo xam ne mën na koo saafara kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.